lam lam nooy Mohamed danga ngay nelaw rek waa jugalaan danga nelaw rek Mohamed ay xale laa Mohamed man añu ma sax baax na Mohamed lan mooy añoo añu ma rek Mohamed lan la loolu dara baax na Amet waaw man sa yaay laa Mohamed fan yii yëpp sama toogee Mohamed doo ñëw añ ak waañ ni mu mittee man sa yaay ma dugg si waañ bi togg ba mu baax ñëw jox say rakk ñu lekk Mohamed jugal nga añ nga dem a añoo non moi boo xoolee demeewul noonu de man dama gis am na li nga xamante ne yaa ngay dund fii si kër gi te man maay sa taaw bu góor barke Seydina Muhammad des fois ma fiy gis am na loo xamante ne dafay manqué keroog rek maa ngi gis gaz bi jeex ngay jàmbat dama rus naa nga jàkkaarloog man naan ma Muhammad gaz bi jeex na jéem naa daal lu nekk man xaw ma sax lan la billaay wallaay xaw ma lan la te man bëgg naa teral la mais dama comprendre. Mohamed dégg naa say kàddu bu baax gis nga yàlla du la tëjal bunt tëjal la palanteer firil la say rido bu mu tëj dina la génnee bi si des dafa jotagul rek waaye lu jot yomb donte yaay sama taaw bu góor mais yàlla baax na boo nag añ bi xam naa maa ngi koy dencal taalibe bu ñëwee ma jox leen ko. ah baax na mais ma si mere nag. non garaaw jàppal ne lii kase la quoi jàppal ne loolu kase la loolu kase mooy sama problème instant bii nii. Mohamed am nga ñaan waajur ba pare foo jëm yaa na fa yu yàlla baax na foo jëm. Baax na maa ngi xaar boo xool gisaale foofu taalibe yi dégg nga ñoo jël ceeb salaamaaleykum. maaleykum salaam. maman yow. yaa ngi si jàmm. yaa ngi cool. dama naa la. bàyyi nga sa yaay de yow. bàyyi ma la sax de. Mohamed daa tase léegi mu naan day génn ma ne ko yow dox rek. Mohamed moom du toog. Mohamed kay. waaw maman. yaa Mohamed yàgg ngeen. ay amis d'enfance ngeen. nga xamante ngeen bu baax. sunu fu muy jëm yëpp xam nga ko. mais maman. Mohamed damaa seetlu fan yi su ma toggee du lekk. billaay du lekk. te fan yi xaw ma mémoire bi dafa dem xaw ma nu mu fa demee noonu mais fan yi daal nekkoon en l'aise si kër gi léegi laa ko doon yee pour mu ñëw añ mais wallaahi jugul añ wax na ba wax ay ma xam naa bu baax li muy dund doonte ndaw la te sama taabu góor la ci moom rek laa yaakaar maman et xam ngeen man fu ma toll ci Mohamed te xam ngeen moom tamit fu mu toll ci yaayam. naa ko fa ma ko war a yaree lépp lu nday war a defal doom defal naa ko Mohamed. waaw mère doy na léegi dinaa ko gérer xam naa fu muy nekk dinaa fa dem. jàppale na si bu baax man Mohamed rek laa am de. non billaay dina ñëwaat. incha allah dina ñëwaat. te loo bëgg nag lay def. ok baax na xam nga yeneen samay doom. maa ngi lay xaar dégg nga. waaw baax na xam nga dem xool ko ñëwaat. waaw waaw baax na maa ngi lay xaar. ci sama doom pour man de benn doom rek laa am de yàlla baax na. mais comme nga la xam loolu man fii laay nekk. saa bi ngay jëlee dama tas. saa yàlla am na ma tàngal. mais ma la wax. dama doon expliqué. dama doon expliqué. li tax añoo daal. waaw. saa bu yàggee añ. waaye dafa nekk. comprendre naa la nag ndax taaw nga te mooy loolu nga métti. mais bee man xam naa ne bu nekkee yow rek amul danger parce que tey jii war nga ma bëggeel bi nga xamante ne may nga ma temps bi nga xamante ne war naa mën a xaar ba am li ma bëgg pour ma mën laa takk loolu du danger. isa doo ma bàyyi ma dem Leewtoo géej gi rek lu ma am jël. lan dugg si gaal yi naan da ngeen bëgg la xaw ma. bon ñu ma wër dañoo bëri. xam nga la yëgal nga bàyyi lii te xam ne yàlla jeexut fii loo muñ mu jeex te lu jot yomb lu sot am borom yaa ngi dégg
kon nan ngay def dugal nga def seen kër yàlla bu ñëwee man maa ngi toog di la xaar heure bu paree baax na. waaw kon amul problème léegi comme te yow seen nga ma may dem nga dugg suñu kër waxtaan ak sama yaay franchement moom wax dëgg yàlla mbëggeel weesu na loolu quoi kon léegi xam nga la laa lay ñaan